mooy li nga bëgg nga taxaw temm ci lu la ko may loolu la ñuy tudde itte boo defee nag itte di ñaar dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt lan mooy itte ju kawe? Itte ju kawe mooy lu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndaw ndawaan yi bëggal la ca kaw bu ñëwee ci ab société bul bëgg a doon lenn lu dul directeur bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew bul bëgg a doon lenn lu dul président naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci yàlla bul sàkku yu ndaw ndawaan yi seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loolu ci yàlla. jullit bu am itte ju kawe nag ñetti mbir lay boole ci ab doxam day xër première fois ci njariñ waxuma njariñul boppam de li wala fi wax naan njariñ loo fekkee loolu lépp ñàkk itte gab lay rek ku am itte day fas yi njariñ am même bu ko fekkee lu baax lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu même boo ko fekkee wul baax waaye boo nee njariñ loo fekkee boo ko neta fekkee génn ci loolu ñàkk fas yow la ñàkk itte